شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى الله ñi ñëwaat ak yéen ci naafila Sëriñ Suhaybu ci guddig ñaar fukkeel ak ñett ñeent rakka lay doon rakka bu ci nekk Faatiha benn yoon ak Izaa jaa nasrullaahi juróomi yoon Qul huwallaahu ahad juróomi yoon képp ku ko def dees na ko jégal bàkkaaram yépp te dees na digal ñaari malaaka ñu koy faral ay ñaawteefam di ko bindal ay yiw ba at ma dellusi ak yeneen njëriñ ñu bokk ak yooyu ñu leen jox dig daje ba suba ak jàmm insha allah. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان